xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Alioune Tine di njiitalu ONG bii di African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci loi interprétatif bu amnistie bi nga xam ne Amadou Ba namm na koo dugal biir assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay adopté le 2 avril 2025 bi ñu jëm. si li ni mel kii di Alioune Tine ne moom lu mu gis jëmale ko ci loi interprétatif bi nga xam ne juriste bii di Amadou Ba di député Pastef daal dina koy dugal biir assemblée nationale moom mooy balaa ñu koy dugal le 2 avril ñu daal di amal akub dialogue national daal di membre opposition bi daal di ñu nekk au pouvoir waaye tamit daal di autorité religieuse yëpp yu daal di nekk ci réewu Sénégal ak ci bépp boor buñ daal di mën a féetee mais li ni mel buñ ko amalee dinañ daal di trouver benn consensus bi nga xam ne dina daal di sabab sénégalais yëpp daal di d'accord ci naka lañ war a daal di interpréter loi d'amnistie boobee mais li ni mel rek lañ mën a daal di amal bu ko defee buñ ñuy dugal loi interprétative bu amnistie bi mu bañ a am benn jàppoo benn xiiroo benn ŋaayoo jëmale ko ci li ni mel nee nag ngir li ni mel daal di antu faaw régime bu bees bi daal di dellu si ginnaaw ci luñ nama dugal loi interprétative bu amnistie bi le 2 avril biir assemblée nationale ba noppi daal di oote akub dialogue national jëmale ko ci loi d'amnistie bi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo ko dugaloon biir assemblée nationale daal di ko fay adopté ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. kàddu yi ni mel la kii di Alioune Tine di njiitalu African Zoom Center daal di yëkkati daal di koy jëmale ci loi interprétatif bi nga xam ne namm nañ ko voté ci réewu Sénégal le 2 avril 2025 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.